wax ni ku ngeen dégg mu wax kaddu gu ñaaw ci diine wala ci kilifa diine kooku bokkul ci Ousmane Sonko. dëgg la ànduma ak moom yebaluma ko santuma ko parce que ku dal ci kilifa diine dal nga ci man ndax sama kilifa la ku dal ci diine dal nga sama kaw ndax diine laa gëm. dëgg la dañun diine la ñu am mën nañu génn bu mbirum àdduna jotee ñu wax ci lañ ca war a def ñu def ko waaye lay cosaan bi lay laytaay bi li nga xam ne moo jiitu te mooy mujje ci kenn ku ne ci ñun mooy diine ak diine gu mët mën a gëm nag diine googu dañ koo fonk ba duñ ko caaxaane ñun bokk nañ ci acteur politique yoo xam ne ku ñu bëgg a xas sax ci diine nga ñuy xase xasewuñu ci franc-maçon xasewuñu ci barba xasewuñu waaye diine lañ ñuy xase moo tax diine googu duñu ànd ak kenn duñu nangul kenn muy dal ci diine googu wala muy yëkkati kaddu di ci def lu mu dul def lu warul ci diine gi ndax léeg-léeg nu ne dafa am ay ndaw yu ànd ak Ousmane Sonko nekk ci réseaux sociaux yi di xaste di ŋàññe moom ñoo nekk nag ci àdduna goo xam ne wax yomb na ndax réseaux sociaux yi kenn ku ne mën nga xëy naan sa café daa di def photo sëriñ sangam wala photo homme politique sangam wax lu la neex waaye wax jooju mënuñu koo askanale kilifa googu parce que yégul tinul yónneewul li sëñ Cheikh Salih waxoon nag ba ñu ñëwee ne ko am na ñu lay mbubboo di def li di def laa dafa ne saa su dara fële ma war a dàqante ak weddi boo moytul dinaa yàgg ci mbir mi te dinaa ci sonn waaye ma wax ko benn yoon mu jeex wala ma baamu ko képp koo xam ne yëkkati na kaddu bu tegginiwul wax ko ci diine wala ci kilifa diine bokkul ci Ousmane Sonko ndax santuma ko yerew ma sama njaboot ci loolu fii Touba gii ma dugg jàmm rek laa fi am fi ay kilifa yoo xam ne dañ maa jël bëggal ma seen bopp def ma taalibe waaye def ma doom won ma cofeel goo xam ne dama ciy am sax kersa kon loolu nag ma am ko ci geneen këru diine ndax su ma demoon tey Madina Baye nga ne fii la su ma demoon Tivaouane nga ne fii la su ma demoon Yoff nga ne fii la su ma demoon seeti Monseigneur Thiandoum nga ne fii la su ma demoon Ndiassane wala Thiénaba nga ne fii la loolu moom yàllaa ñu ko may ñu am relation boo xam ne ak kilifa diine ñu bëggal ñu seen bopp te dara taxul nag lu dul yàlla ndax xam nañ ni xaarewuñu dara ci man yoruma lu ma leen jox te xaarewuñu ko sax ci nit ñi kon loolu du ma nangu ku ma ko yàqal ci caaxaan parce que loo xam ne la dañu ko liggéey ci kóllëre ak ci relation de confiance bokkaal lépp koy bokkaal boo wax yàlla ak sama sëriñ sa sëriñ kañ lay nekk yàlla bu doon yàlla ak diw ku gën a rey yor ku ëpp daraja yor rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mais ba mu ne gën a def nangam te waxul insha allah sunu borom daf ko pini mu xëy rek malaayka yi ñëw mu wax ne da la mu doon wax dana ko def ñu bàyyi ko la mu doon wax dana ko def mu xeer mu tëste ci ba sonn ji bi naan ko mahlan dalal yàlla ni ko bu mu amati wala taqulanna inni faa'ilun dhalika ghadan illa an yasha waaye ñëw léegi nga ni sëf sëriñ ne moo tax ñu bind rasulillah wallahi la li xew léegi kenn xam man damay déglu ci télé ba si yàgg may laaj ndax ñun ay nit lañu wala lu ñu doon ñu wax ci yàlla wax ju rëy joo xam ni di ko tëkkaleeg sëriñ si di ci wax loo xam ni ay Sénégal da ngeen dellu si te jaamu yàlla nekk jaamu yàlla kese ñun ñëpp nañ nekk jaamu yàlla ñun kenn ku ci nekk yàlla la bind kenn ku ci nekk yàlla xormaal na la weeru la bul nangu ku la weer ànd nag ñëpp nag borom jikko bu bon bi sax teg la tastawi alxasanatu wala sayyi'a waaye idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun Sénégal léegi ñëpp dañuy bokkaal lépp koy bokkaal boo wax yàlla ak sama sëriñ sa sëriñ kañ lay nekk yàlla